gis dara waaye turu yàlla ak liggéeyal yàlla ci anam ni ñu ko santaanee mooy fàkk suuf soosule ba àgg ci mbind ma raxas ko ba mu set loolu moo tax xolub jaam bu set ba àgg ci dayob set borom day xam secret yi yëpp ndax lawhul mahfuz buñ ko misaalee nga xam ne ci la lépp nekk ba ba saa di taxaw ni ko xam-xam yooyu nekkee ni ko xew-xew yooyu amagul ni mu ca nekkee mu mel ne tey jant bi waxtu wu sowee weer wi leeru jant bi moo ko leeral leer googu bàyyi ko ci jant bi ba leeral weer wi xam ngeen ne leer ga ca weer wa ga ca jant baa ko ëpp weer wi leeram di jaar ci palanteer dugg ci néeg fekk ci armoire boo xam ne dafa ànd ak seetu leeru weer wi leeral seetu ba mu dal di tàppe marqué ci suuf xam ngeen ne suuf soosu leer gi ci suuf si gi ci seetu bi ko gën a leer gi ci seetu bi ga ca weer waa ko gën a leer ga ca weer wa ga ca jant baa ko gën a leer noonu itam la xam-xami jaami yàlla yi gëne ñenn ñi ngi mel ne fi ñuy seeti seen xam-xam mooy foofu ci suuf ci nga xam ne leeru seetu bi moo ko leeral ñenn ñi ci seetu bi ñenn ñi ca weer wa ñu ca def ca jant ba ba tax na secret suñu borom yi ci kaw suuf borom xol bu leer bi ni ñu koy xame xam ne lépp lu am secret mën nga koo xam sax ci xobu garab bii nga xam ne ni ñu ko inspiré fee ca lawhul mahfuz lañ ko inspiré ci lépp loo gis suñu borom ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi lépp loo gis ci adduna lu muy tuut lu mu ñàkk fayda mu ngi sabbal suñu borom di sabbal màggam gi mu ngi yenu ay secret yoo xam ne borom basira ko mën a gis ndegam yaa ngi dëggal borom gisaane gi nga xam ne tomb yi mu def ni ñu ci xamee ay secret yi mu lay wax ne dana amee ëllëg di dëggal borom tamit bi nga xam ne ay petaaw lay sànni di dëggal astrologue bi nga xam ne ci biddiw yi ak seeni position ak li ñu seeteente lay jële loolu le nga xam ne moo gën a suufe sax ci nga xam ne mu ngi seete ci suuf si nga xam ne ci la leer gi jóge ci seetu bi ma waxoon te leer bi jóge ci seetu gi ma nga jóge woon ca weer wa jóge woon ca jant ba ci gën a suufee nga xam ne kooku sax nan la moo ëpp xam-xam gisaanekat boobu wala borom pettaaw boobu wala borom yooyu le ndax kooku ci lu mel noonu donc seytaane moo for ca fa leer ga gën a wooyee fa la seytaane fore ñëw di ko misaal ci yooyu kon nag ka nga xam ne moo àgg ci dem ba yëre ca jant ba maanaam muy lawhul mahfuz waxuma la umul kitab al imaamul mubin jëlale naa ko xam-xamama gën a wóor kon nit ki mën na jaamu boromam ba àgg foo xam ne ku ko xamul mënu la dugg boppam mukk kon sëñ Tuubaa ne min al uqaasu bi ajzin wal xisaamu la daa ahli tariqati jazmun bil xaqiqati bokk na ci nga xam ne kii tukki dana ko aajowoo moo di dox bi muy sukkootoo moo di yet wi ci tukki jëm ci yàlla moom lan moo di aw yetam mooy lot gi muy wan boromam lot bu mu lot nga xam ne du jëfe dara ci kàttanu bopp wala ci xam-xam lépp daf koy wéer ci yàlla wan yàlla ni man laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim xaw ma dara mënuma dara lu dul loo ma mënal wala loo ma xamal jox boobu mu jox yàlla mbiram mépp yàlla mooy taxaw taxawaayam yàllaa koy defal da ngeen xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam du dañ di jaamu boromam te suñu borom nee na sama jaam mënu maa jéem a jege-jegeñ lu ci lu gën a wóor li ma ko sant du dañ nag di ma jegeñ-jegeñ lu ba ma nekk lamiñam ma muy waxe di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxe di loxoom ya muy jëfe nit ki bu àggee foofu xam ngeen ne kon fekk na mu dañtal ci lépp luy kattan wala luy mën-mën ba jox ko yàlla dong kon lott boobu muy seedeel yàlla mooy yetam yi muy dokkam bi muy sukkootoo wal xisaamu kuy tukki da nga laxasaayu maanaam laxasaayam googu ceinture bi mooy gis mu dogu bu mu dogu gannaaw ba nga xamee ne settantal na ci kawti fi yàlla yëpp ba àgg dañ tubaa teg ci waru fatun wa hiya ixwaanun lahum himamun ma'al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati na am sette sum àndal sette lan mooy mbooloo mi muy àndal ndax kuy tukki war ngaa am mbooloo mu àndal loolu moo di wane ne mbooloo mi ñan la moo di ay mbokkam ñu bokkal yoon wi moo di ñu